mbokki jullit yi gannaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci sayduna muhammadin alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah di leen ziyaara di leen baalu aq di leen baal aq di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal mbokk yi ñu ngi nekkoon ci buntu bu am solo xam naa ñu ko yeggali tey rek bu ko defee ajjuma jële di ñëw ñu jéem a seet nu ñu tàmbalee waxtaan ci wàllu tabaski bi incha allahu taala bunt bi nag ñu tolloon ci mooy ñu nekkoon ci bokk mooy silatu rahimi mooy jokkuk mbokk mbokk yi indi woon nañ ci ay leeral yu yaatu lool waaye am na bunt bu ñu junjoon mooy yiw yi ngay def ci wàllu joxe aju ci wàllu sarax wala azaka waajiba wala muy ci buntu sarax yi sax looy def ci wàllu ndimbal wàllu social nga jiital ci say mbokk waaw loolu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne as sadaqatu ala al miskini sadaqatun wa ala al qaribi sadaqatun wasilatun sallallahu alayhi wa sallam ne sarax bi ngay sarax miskin bi ki néew doole sarax bi nga koy sarax loolu de sarax la waaye boo ko joxee sa jegeñaale nag am nga yooluk sarax am yooluk jokk mbokk sa mbokkum jegeñaale nga yëg de sarax jox ko tolloowul yiw ak nga jox ko jàmbur ndax jegeñaale bi da ngay am yooluk sarax pilis yooluk jokk mbokk te jokku mbokk jàll na ci suñ bind yi passé ñu wax li ci ne ci yool rëy na lool moo tax jëlee nañu ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu wax ne bi suñ borom tabaraka wa taala wàccee aaya bi muy lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun aaya bi mu wàccee Anas ne Abu Talhata dafa ñëw ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow mi yàlla yónni sunu borom kat wax na ci téeram bu tedd bii ne mooy aay bi ma liir léegi te li muy firi mooy lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun du ngeen mën a am mbaax lu dul da ngeen a joxe li ngeen gën a bëgg léegi sallallahu alayhi wa sallam ne ko léegi nag mu ne ko waaw léegi loolu dama cee bëgg a def effort ne ko sama jardin bii de jardin bu yéeme la Abu Talhata dafa amoon jardin boo xam ne dafa riche lool naat ndox mi neex lool boo fa duggee toirkal la nee nañ sax yenent bi sallallahu alayhi wasallam daana doxantoo ci biir jardin boobu daan barkelu ci ndox mu neex mi daan kerlu ca ker ya mu ne ko gis nga sama jardin bi def naa ko ci yoonu yàlla ngir mën a tàbbi ci waxi yàlla ji sallallahu alayhi wa sallam ne ko est-ce que def nga lu rëy li nga def li baax na rëy na waaye delloo nañu la ko nga def ko ci say mbokki jegeñaale allahu akbar jox leen ko ñoo ca gën a yey Abu Talha dégg ndigal daal di jël tool woowu jox ko ay mbokki jegeñaale mbokk yi kon waxoon nañ ko darsu bi weesu mbay ci say wóom lépp looy jëf ci yiw seetal tàmbale ko sa biir mbokk waaye jéggi say mbokk di dem feneen loolu it mbokk yi loo xam ne diine digle na ko moo tax imaam Ali Seydina Ali daana wax ne li an asila aqan min iqwaani bi dirhamin ahabbu ilayya min an atasaddaqa bi ashrina dirhaman imaam Ali radiyallahu anhu nee na ma jokk mbokk ci sama mbokk yi ma jokk leen ci benn dërëm ma jël benn dërëm jox ko kenn sama mbokk yi moo ma gënal ma saraxe ñaar fukki diinaar yu ma jox jàmbur benn dërëm bu ma jox sama mbokk ima Seydina Ali nee moomu gënal loolu mbokk yi lu am solo la moo tax imaam Sha'bi bokk ci taabi'iin yi daana wax ne ku faatu ci samay mbokk danaa gëstu samay mbokk yi jege ñaale ne ku ci génn danaa gëstu ba xam bàyyi fi bor ma topp bor yooyu di ko fay toppatoo bor yooyu di ko fay mbokk yi lu am solo la moo tax Ibnu Abbas radiyallahu anhuma dafa ni ñetti jikko mu ngi nii
l'islam daf ko fi fekk ci jahiliya l'islam da ko fi fekk jahiliya moom la mag ñi daan tuddee ceddo waaye jikko yooyu kat li ko fi l'islam di fekk yépp terewut nag l'islam daf ko rafetlu te jullit ñi gën cee yey mu de bi ci jiitu mooy buñ mësaan am gan naka jekk loolu fi amoon l'islam da koy fekk ku mësaan am gan da ngay sonn lool di def itte ngir teral ko ñaareel bi mooy ku ci yoraan jigéen ba mu mage ngeen dem ba jaboot même boo bokkatul ak moom gis-gis dëppoo amatul du tee di nga ko téye ngir sàmm njaboot gi ragal soo ko wàccee mu sànkaale njaboot gi mbokk yi suñ xool suñ réew mi ci loolu daa gis ku dem ba jabootu nit ba ñu am sët sax mu koy génne ko kër gi mbokk yi borom kër yi nañu ragal yàlla waaw nee na ñetteel bi seen ku ci am seen dëkkandoo nee na seen dëkkandoo bu ñu mësaan am bor wala ñu nekk ci ay tolof danañu daje waxtaan di def ay itte ngir fayal ko bor yooyu wala ngir génne ko ci tolof yooyu seen dëkkandoo kon ana mbokk ci place bi mbokk gën a foor jàmbur gën a foor dëkkandoo bi sax kon sa mbokk fayal ko ay borom boo ko mënee sa mbokk bu ñëwee sax di la leb mu wóor na la wóor lii mu lay leb mën nga ko may te du la wàññi dara may ko te bañ koo tuddee bor bañ ko topp bor ndax bëri na mbokk bu yàqu bor yàqu ko nga lebal nit sa mbokk jamono jàpp ko fayut nga joteeg moom ca loolu mu indi ay féewaloo moo tax koo mën dimbali rek dimbali ko bañ ko topp bor waaw loolu mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaw bu ko defee di ñuy rafetal kéemtalay kàttan ci mbokk gi ndeysaan am na xisa bu fi doon jaar mu doon ko junj muy xisa sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha jàlloon ca lañ ko tuumaaloon muy wax ju ñaaw te loolu day am munasaba ak li may waxtaanee ndax am na ci gox ci biir mbir mi la bokkoon te mbokk la ci Abubakar Siddiq dama ko doon leeral nag bi mu ajuma jëlee ndeysaan ajuma ji weesu nii ba mu génnee am na ku ma dab ne ma xisa bi ñu ñëwaatal ñu si ndax eggali woo ko yaay war ne moom mbokk yi ñu ngi teewlu waxtaan bi loolu lu am solo la léeg-léeg bu ñu tàmbalee wax yeggu suñu bopp yi mën na tëju ba ñu fàtte ko bu ñu ñëwaatee bu ñu ko fàttelee rek dana baax am na mbokk yu ñu ko fàttali ne xisa bi amal na leen solo nañ ci dikkaat ndax yeggutoon bu tombeek imaam di génn mooy waxoon nañ ne Safwaan moo tongoon soxna si ca gileem nga di ko wommat loolu ba romb ci groupe ci munaafiqoon yi tolloo leeraloon nañ ko Abdullah ibn Ubay ibn Salul moo ko jiite gis nga mbokk yi tuuma lii ñu teg ci kaw Aïcha di soxna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax wax matam moytu benn groupe bi ko wax rek daanaka 7 personnes lañ waaye wax ji law na ba ku ne am ci gis-gis ba Abubakar sax mucc ci biir këram am na ñu si doon dugal si sànni seeni grain de sel mooy soxna si romb na ak gileem gi Abdullah ibn Ubay ibn Salul waaw kii kat la ñu ne kii day soxna si Aysa la mu ne waa ji nag di ko wommat ndax du Safwaan ñu ne góor ak jigéen rek ci àll bi ci wéetaay wi ñi daal seen mbir leerut ñuy jollee wax ji ba wax ji tasaaroo ci Madina gépp jigéen ñi di ko xëyee marché góor ñi di ko xëyee seen i liggéeykaay mag ñi di ko xëyee seen i grand place ñu naan soxna si Yonent bi lii soxna si Yonent bi kenn ku nekk di ca wax la ilaha ba Seydina Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaxle diisoo ak Usaama mu ne ko sa soxna si de xaw ma ci moom lu dul yiw kon mbir mi def ci ndànk wax ku yàq la rek mu du soog Seydina Ali ne ko mbiri jigéen la de tey ci de jigéen ñi de moom lu yàlla xam doy na wax ji dem ba toq ba ci soxna Aïsa mu sol dàllam ba kër Alioune ba jàkk Alioune xool ko mu ne xaax tufli ku la xool nga xool ko mu tufli am na lu muy firnde mooy yëg naa li nga wax nag sëñ bi yëg naa li nga wax waaye buntu yi nag du am na ci xóot yu bari duñ ko mën ndax wajaba imsaaka ama sajara bayna lazina dawaxu wa fajara Sëñ Tuubaa ne li xewoon ci diggante saaba yi na ngeen ci maanu am na benn téere sax alfitnatu benn saabati mbokk bu ma ko mosoon a jox muy nettali ci détail yooyu waaye dañuy bañ rek xuus ci ndax léegi nga am ko ŋàññi am foo far te mën naa nekk erreur
is kulluhum ala al haqqil yaqin waaw is kulluhum ala al haqqil yaqin waaw am na kenn ci saaba yi soxnaam mooy abu ansaari yu soxnaam ne ko bëkk guddi mu ne ko waaw yow li ñuy wax ci soxna Aysa moom xanaa déggoo ko mu ne ko akay dégg naa ko mu ne ko loolu moom doy na waar mu ne ko yow boo nekkoon place Aysa yeneen bi sa borom kër di nga ko def mu ne ko déedéet mu ne ko jàppal ne ay soxna si la gën nag wax moom jomb na loolu coow li noonu la demee ba kër Aboubacar yëngu Mista mbokkum jege ñaale Aboubacar la moom xuus ci coow li rek di wax gis nga mbokk yi bëri na koy fat sa kër mu doon sa mbokk nga mënal ko lu ne te luy yàq sa der ci lay xëy di ca gont luy yàq sa derum njaboot ci lay xëy di ca gont loolu moo dal Mista mi Aboubacar mu ngi ko yor ko këram di ko dundal waaye ñi ngi wax ci doomam lu ñaaw mu cay participer mu ci di xamu leen ko man maa ko xam de man mii mbokkam di wax ba Aboubacar dégg ko daal di giñ ne kii li ma ko fat fii di ko dundal naa téye sama loxo dootuma ko jox dépense suñ borom wàccee ci ab aaya wala ya'ti li ulul fadli minkum wasaa an yuutu ulil qurba wal masakina wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira allahu lakum wallahu ghafurur rahim suñ borom ne am na ñu giñ de yëg naa seen giñ loolu waaye jaru ko yéen ñi ma jox xéwal yéen ñi ma jox teraanga borom wërsëgu yaatu yi bu leen giñ ne du ngeen dimbaleeti ku ngeen tane ndax lan dafa am lu ma wax jëme ko ci yéen wala mu jëme ko seen njaboot giñ bi jaru ko dee leen baale xanaa bëggu leen yàlla baal leen yàlla ku mën a baale la ku bëgg yàlla baal la da ngay baale kon Aboubacar bàyyil mu sedd sinon Aboubacar biñ ko jàngalee ay bu muy dem jéggulu delloowaat di joxaat waa ji dépense suñ borom nag wàccee alquran ci suratu Nuur aay moom lañ tuddee ayatul baraa mooy aay yi ñëw ngir setal Aysa am na lu rëy mooy ñu tuumaal la suñ borom wàcce aaya ngir setal la aay daanaka fukki aaya yoo xam ne yépp dafa ñëw pour setal soxna Aysa tàmbale ko inna lazina jaa'u bil ifki usbatun minkum laa taxsibuhu charran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum maktasaba min al ismi wallazi tawalla kibruhu minhum lahu azabun azim waaw ay bari na waaye suñ borom nee na ñi sos wi ñi créé wax ji nee na ñooñu man yàlla xam naa leen ab groupe lañ bokk ci munaafiqoon yi xamee naa leen de te identifié naa leen waaye ne bu yéen jullit ñi bu leen yaakaar ne lii ay la déedéet ab yiw la rek am na lu ci yàlla bëgg a wane ku ne ak la nga fàggu rek ku ci wax lu ñaaw yat bi dana dal sa kaw waaw ba sax haza buxtaanun azim boobu mu dugal ci aaya bi ne walaw laa istami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi haza subhanaka haza buxtaanun azim nee na abu ansaar yi moom moo ko waxoon bi ko soxnaam dama ko tëb léegi bi ko soxnaam di wax ci mbiru Aysa mu ne ko boo nekkoon palaasam doo ko def haza buxtaanun azim suñ borom wàcce ko aaya ci làmmiñu kooku boo demee ci al itqaan fi ulumil quran Jalaaluddin al imam Suyuti al quran am na aaya yoo xam ne suñu borom da ko wàcce waxam la moom yàlla waaye am na loo xam ne daf ko jaarale ci làmmiñu kenn ci saaba yi daf ko wax rek yàlla wàcce ko abu ansaari bi moo wax haza buxtaanun azim yàlla wàcce aaya bi ci làmmiñam allahu akbar mooy lii sos wu rëy la alquran ne lu teewoon ba ngeen ko déggee ngeen taxaw xoolaat seen bopp ne ñun de du ñu wax joo xamante ni bi amuñu ci benn xam-xam lii daal aw sos la rek lu teewoon ngeen am taxawaay woowu ña ca duggoon doon puruxlu doon wax yépp suñ borom tëkku na leen loolu kon ndeysaan coowale bi mu jàllee yeneen bi waxtaan na ak Jibril mu ne ko waa Jibril yow da jaaxal nga mu ne ko yow lu taxoon coow li ba mu amee man xaw ma fu may taxaw nga ñëw leeral ma li xew Jibril ne ko naroon naa ñëw ndax damay def fu mbir amee mu ñëw ne la lii ak lii tey ci nangam ak nangam mu ne ma li tax ñëw ma suñ borom mu ne ma Jibril xaaral mbir mi dafa am lu ma ci bëgg a wane dama ci bëgg a identifier naafiq yi ba ñu xàmmee leen nii duñu dara ñoo yàqatu dere yenent bi dem na ci coow li ba mu coow li jàpp ko xamul fu muy taxaw mujj gi mu noppi waxatu ci dara soxna si feebar ndax wax ju ñaaw mbokk yi nañ seet li ñuy teg ci deru nit ñi xoolal ko toll ni soxna yenent bi ñu jiin kam njaaloo mu dem ba wax ji ñaaw ci moom metti ci moom ba xajatul ci penc bi mu feebar ba yenent bi bu koy seet si day taxaw ci buntu bi